loolu am na solo jërëjëf loolu am na solo combat ngi noonu ci géew bi Fils de Ama ak Arnas. Fils de Ama ak Arnas. Arnas xoolal Fils de Ama li mu def ci ngembam. waaw lii da lay tardeel rek. xoolal Arnas li mu def ci ngembam bi. takkaay bu bari bi. da ngay diis. da lay yéexal. Fils de Ama dégg naa papa ji Serigne la. papa ji. Serigne la day ñaanal Serigne. waaw. day ñaanalaate quoi. kon ñaanal na ko. en terme de mobilisation. jëlal Ada Fass. maanaam xale yi. ñoom man mag ñi la. jël am na. Bébé Ama daan na. waaw. Bébé Ama Fils de Ama. waaw. daan na. moom la papa ji ne Serigne. Bébé Ama wala Fils de Ama. Fils de Ama. ay Diop de. waaw ay Ada Fass. waaw ay Mor Kankan. waaw. Prince. Louis Ndiago waaw. mobilisation léegi ñoo man mag ñi de. tey mais mag ñi amatuñu mobilisation. seen tur la ñu am rek lañ fi liggéeyoon moo fi des rek. buñ dee bëri ñëpp bëgg a ñëw. mais dajale xale yi bañ mat 20 000 personnes ngeen ne ci làmb ji. waaw mag bu seen bopp la ñuy lijjanti seen bopp la ñuy lijjanti. waaw seen bopp waaw. wax naa ko démb ci seen émission bi naa leen dañu war a promouvoir les espoirs la jeunesse. waaw. kenn musu gis fi ñafal màggat moom doo ci am ndam. déedéet. c'est vrai c'est des stars immobiliers bu ñuy bëre ñëpp ay concentré wu les partenaires les sponsors aussi dañu bëgg di nekk à leur côté mais ñi nga xamante ne ñoo war a xew suba ba pare xew ba pare nag xew mënut a weesu. booy tëgg làmb ñëpp làmb boo amee làmb amee ñëpp am diw am na combat. waaw ba pare nga ñëw stade bi fees dell nii wax dëgg yàlla am ñu nekk ci biti ba tey. waaw nga gis am ñu yéeg ci kaw nii amuñu fu ñu toog. amateur fees dell. waaw mais loolu nag il faut dire que ne que xale yi quand même foog ñu gën leen a revaloriser. waaw ñoom seen cachet di yokk aussi seen valeur làmb di yokk sponsor yi mu leen a gën a ñokku si. xam nga loolu bëri ñooy attiré quand même les partenaires. wax naa ko sànq nee naa mbër dafa war a waajal boppam ndax bis yu mel nii. bis yu mel nii am ko yomb. waaye xale yi koy bëre tamit nañ ci gis seen bopp. bien sûr ndax làmb ji nii mu mel ci stade bu ñuy wax naan 22000 places la. tribune amateur fees. tribune loge bi fees. fépp am nit. làmb ji di teeru leen normal. macha allah loolu wax dëgg yàlla yokkute la ci waa làmb. kon nag xale yi jar nañoo jaajëfal jar nañu ndokkeel waaye xale yi wax dëgg yàlla fii ñu toll fi làmb yegg si relève bii di ñëw ñu ngi koy defal ndax ñii ñu fi lim ñëpp ku ciy bëre stade bi day ñu fees del loolu nag ñi ngi wax ni yàlla na ci yàlla di def loolu tamit jàmm ñëpp di ñëw ci jàmm di ñibbi ci jàmm ndax làmb facteur de développement la nit ñi dañu namoon làmb
stade bi boo xoolee nii mu mel xam na mën nañ ko dëgg nga xam ne làmb te làmb ñi ciy jariñu dafa bari kenn mënu ko expliquer boo xoolee ci biti jaaykat yi kenn xamul ñaata la toll yaa ngi wax sànq affaire trafiquant yi trafiquant yooyu dañ ciy gis seen bopp ay jigéen ay jeune fille jigéen ñee jëpp léegi vraiment jeune parce que fille bu dee jee jënd nga fukki billet bu dee nga teg si ñaar téeméer waaw boo ko boolee mu dem ñaari ah non di nga mën a am da ngay am loo yóbbaale kër ga wallaay dëgg la. moo tax loolu am na solo bu ma déggee ñiy wax làmb naan làmb ay ñaari nit a ciy jariñ fiston man leen maîtriser wu leen làmb ah làmb non, dafa loolu- yaatu gannaaw loolu ku ko ñemew loolu ku ko Ah, wax loolu sa bopp yaatu. baaxul sa bopp naan baaxul. làmb ñi ciy jariñu bariwul Père Balla waaw ñooñu seen bopp baaxul. seen bopp baaxul lamb facteur de développement la. alaay ak waaye demal ñi demoon daanaka seen jàng cag-cag mokkaluñu sax dañoo wàññi ko tey ay micro mu ngi noonu lu boog lamb du ay caxaan dëgg la. nga ni ñu demoon daara ja waaw njàng ma tëw mokk Waaw. dañoo jël micro ñëw jël micro mën na am sax ñu mokkal fii ba ay affiche yu bëri ay affiche moo tax boo gisee affiche la wax gi tamit affiche la waaye léegi ñu ci micro bi waaw. waxal loo xam ne yow. waaw yow ah man lan yow laa wax seedeel loo xam. man damay laaj rek de li ma xam daa bari de. waaw mais ku moom xam mi nga bàyyi buum ji li ma xam daa bari. ma ni boo xamee lu bare boo ko xamul laan la Dama ne. am naa droit laaj mu sa bagay xaaral ma yokkal même les intellectuels ñoom DF waaw ah ñoom docteur waaw ah ñoom kii comment ça s'appelle encore waaw ñooñu demuñu woon daara Babacar Si grand kii grand Assane. Assane Cissé. waaw waaw si ak ñeent ay tax dañoo bëri de groupe bu mag lañu waaw ndax réeral naa nag ñoom ci benn restaurant waaw mooy restaurant wu le dibiteri bi nekk Mariste Maris waaw doomu Gaston kii Rungum Daje. runkum daje runkum waaw réeral naa fa ak ñoom mais dañoo bëtt ñëpp ci lamb la ñuy wax ñu feeñ nag mooy docteur Jules waaw waaw. Assane sax moom bon beneen dimension la waaw ak Dave. Dave mais ñi boo demee seen live yi gars yi ay grand connaisseurs yoo xamante ne duñ ñëw lamb sax di nekk extérieur di ànd ak ñoom live yi te pour dire vrai te ñoom logique rek la ñu wax.